cey cey suñu waaj cey suñu waaj cey suñu waaj mais nag na dalal xelam la ñu wane sa fajar la ñu gis sa fajar na dalal xelam ndax la mu doon am xel ñaar tuuti taw feex rek waaw la mu doon am xel ñaar mën naa tëdd nelaw waaw ndax taw feex rek na dalal xelam te xam ni lépp sotti na incha allahu rabbi le 17 ak jàmm mbir dina teel leer de mbir yi dina teel leer fi mu nekk ni le dernier bastion bi fi gars yi dese woon a kuus néew muy Fuuta féetu na boor Fuuta est Pastef maintenant te foofu rek lañu doon waxoo am doute mais leer na léegi leen di laa koy xamal bu soobee yàlla le 17 bala ñu julli tàkkusaan ak jàmm bu ñu fekkee tal ko kaati leer incha allahu rabbi waaye ñii nañ bàyyi politique ñii ma gis tey suñu kanam wóor na yàlla bu élection yi jàll ak jàmm ñu nañ bàyyi politique daañu wér seen àllu bi seen àllu bi nañ ko wér waaw politique du caaxaan nañ bàyyi caaxaan defo ñii day yoon wi ñu jël ku leen bëgg a fasal yaay fakastalu de ku leen bëgg a daaneel yaay daanu ñu bëri dootuñu wax ba élection yi jeexee bu élection yi jàll jàmm ñu bëri dootuñu leen dégg coow li yëpp fii la rek ba ñu génn seen jàmm le 17 ku ne nga xam ki la mën waaye lii day woon na yal na yàlla doolu sutura yal na yàlla doolu sutura li ma leen di dénkaat nag tuuti rek mooy ku ne na jàng ayatul kursi yu basi wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa al azim wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa al azim nga jàng ko ba amtu ko juróom-ñaar fukki yoon 70 fois ñaan yàlla dolli wér dolli kàttan dolli kaaraange Ousmane Sonko te képp kuy génn dem ci meeting na nga ko def si kàttanu yàlla taw feex rek di nga dem si jàmm ñëpp si jàmm mais cey le 17 non cey le 17 wóor na yàlla de sama xol dafa sedd man lii ma seen nii waaye yàlla macha allah yàlla na bu si cat dugg yàlla bu si cat dugg lii sama gars yi bu dee 17 ak jàmm incha allah